ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñu may seetaan maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi nuyu monde entier tey nag dañ leen indiloon divorce yi nga xamante ni dafa bari torop te kenn xamul lii lan la. da ngay dégg diw dafa marié balaa photo yi di génn say bi tas loolu mooy lan ñii di tas yóbbaale biir ñii di tas te seeni doom di nàmpal ñii di boot di tas loolu pour lan tamit tas bi dafa bëri ba da nga xamante ne day sax ragalloo ñi nga xamante ne duggaguñu góor ñi ñoo nëbbatul di xemmem wala jigéen ñi ñoo bëggatul sëy li may wax nag faruma fenn dama ñëw dugg ci kër yi xool li fi nekk génnee ko teg ko ci table bi di ci commentaire yi lay xaar ngeen wax ma fan la kaa bi nekk ci góor ñi la wala suñu jigéen ñi la waaw parce que góor day ñëw tey di la doxaan loo bëgg mu defaral la ko lu ñu naan boo amagul dara dangay neexal dangay raay di fóon di neexal bu ñëwee nga ñam bëgg a changer boo ñamee dafa war a gën a neex danga war a gën a tee xam ni yow kii tey jii nii lu mu woddoo yow yaa ko xam mais góor ñi dañuy ñam commencé kajje di dóore ka xase ka saaga loolu tamit dañuy ñëw ci góor ñi nga xamante ne dañuy ñëw fekk jigéen muy liggéey kooku liggéeykat la ñafekat la moom mu ngi xam ñafe defal boppam ba buñ la takkee indi la ci kër gi booy defal sa bopp tey boo ñëwee sax ñaan leen 1000 francs dañuy naan noo amuñu wala ñu changé kanam jigéen soo ko takkee léppam yow la war doonte ni sax moo la ëppale mais yow defal li nga xamante ne loolu nga war a def mais góor yi dañuy jël seen jabar yi te leen bët bu ñu teggee natt sax pour ñoom natt bi ñoom lañ ko war a yëkkati jox leen ko mais du noonu jigéen danga koy jàppale normalement góor sax soo amee sa soxna nga takk ko liggéeyu danga kaa war a jàppale mu dem liggéeyi ubbi bitit wala nga wut loo ko jàppal mu jàpp si dara yow loolu dalay dimbali parce que yenn wecc yi nga xamante ne moom da koy soxla boobaa yow dalay wàcc fekk mu ngi am di defar boppam mais góor yi tey dañuy jël jigéen ñi teg leen ay bët booy liggéey ñu jàpp ni yow si boppam yaa war a yor sa bopp yow yaa war a defal sa bopp góor moo war a yor jigéen ñi nga xamante ne dañuy jàpp góor lu mu am yépp yow la koy indil parce que góor bu bëggee rek bëgg na góor bu bëggee yéena la teraanga lu mu am yaa ko moom lu mu am indil la nga jàpp ko góor gi ratt ko ba mu set am na si ñoo xam ne dañ naa la fi ñukk bàyyi dem xooli keneen ku la gën a yor sëy ak moom am ñoo xam ne dañ leen di takk ñu ñëw jël li nga am yëpp ne la fi ñukk ñaan la baat dem am na yoo xamante ne dangay rey nit ki te deewagul am na yoo xamante ne boo koy def yaa ngi suul nit ki te mu ngi dund nañ xool lu ñuy def bu baax jël góor su waxee nga ni ko yow moom nga bëgg mu jàppaloo lu mu am jox la dama koy mbaraan ñii di wax sama njëkk bootaay la ragal leen loolu dalay topp ba sa biir say ak dafa sew soo bëggul Modou Gueye nel Modou Gueye buggoo ko bul bëgg daraam róor nga bëgg jàpp ko lu mu la defal nga jël waaye buggoo Modou Gueye róor nga bëgg Modou Gueye lu mu la jox rek yow jël nga lekk te nga ne yow buggoo ko danga koy mbaraan boo buggul Modou Gueye bul bëgg daraam sëy muñalante la tey loolu lay tëjee ak yéen ku góor ki dafa war a muñ ku jigéen ki war a muñ waaw mais jàpp sëy jàpp ni ku jigéen ki rek moo war a muñ du noonu jigéen ñi sonn nañu dee nañu tàyyi nañ ay waay nga la yàlla góor ñi tamit yërëm leen ñu ba beneen émission incha allah ñu dugg ci kër yi dem ci mbedd yi dem ci marché yi indi leen li nga xamante ne moom moo nekk ci nit ñi loolu la ñuy dund tey indi leen ko tegal leen ko ci table bi man Aïssa Rassoul nag dama leen di présenter sama produit bi nga xamante ne dafay maye karaw bi
ñi nga xamante ne dañoo bëgg am karaw bu gudd bu liis moom ngay am fii. boo bëggee tamit am na boo xamante ne da koy defaat boo xamante ne dafay afro karaw bi day ondulé wu. bii danga koy naan boole kaak café day wàññi biir ba pare da lay retenir soo amee yaram bëgg a wàññeeku bii ngay jël. waaw danga koy boole café danga koy naan suba ak ngoon boo ko defee 15 jours da ngay gis ñu ngay perdre poids bu baax a baax a baax. loolu laa leen indiloon tey man Aïssa Rassoul. xam naa beneen émission incha allah ak yeneen produit ak yeneen waxtaan yi nga xamante ne yu neex a neex a neex. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba